dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo te nag dañ leen indi leen 4 logiciels yoo xamante ne si yow mi nga xam ne monteur vidéo nga wala photo infographe nga wala ku yëngu si wàllu image te dañ leen indi woon 4 logiciels yoo xamante ne si dinañ la jàppale ci li nga xamante ne si mooy sa montage vidéo sa montage photo ci gratuitement te doo ci fay dara bu fekkee li ma ko chaîne bi maa ngi lay invité à ce que nga abonné aimer commenter partager kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi comme ni nga ko gisee ni nga ko waxee ci début de vidéo bi tey nag dañu indi loon 4 logiciels yi léegi logiciels yooyu c'est très simple neex naa utiliser léegi lu ñuy def dañuy dem directement ci Google ñuy ubbi suñu fenêtre Google voilà ubbi nañ suñu fenêtre Google mi ngi nii léegi bu ci njëkk li nga xamante ne si mooy fenêtre yi ñu war a waxtaanee ñun déjà épinglé leen ko suñu barre de recherche ba pare léegi bu ci njëkk bu ñuy jiitoo moo nekk nii mu ngi tudd Mixkit moo nekk nii. fii boo duggee Google rek boo tapé li nga xam ne Mixkit ñu duñ ko faral di utiliser lu bari moo tax ñu épinglé ko fii nga xam ne mooy suñu base de données léegi nga def c'est très simple boo xasee ba dugg ci site bi loo soxla rek ci li nga xamante ne si mooy vidéo wala son effet yëpp da lay permettre pour nga mën koo am gis nga mu ni bindal ñu ko loolu doon di film YouTube mu ngi ko bind en anglais gis nga vidéo wala li nga xamante ne si mooy audio yëpp da lay permettre nga télécharger ko fii voilà. façon vidéo boo bëgg da ngay ñëw fii rek sa barre de recherche gis nañ fii ñu noppi tapé YouTube dañuy tapé YouTube voilà ñu dindi p bi def fi o voilà léegi boo defee chercher gis nga mu ngi rechargé wu ni voilà léegi gis nga indi nañu vidéo li nga xam ne mooy effet YouTube bu fekkoon da ngay def exemple ci yow da ngay wax ci YouTube soxla ay détails yoo xamante ne day méngoog sa image c'est très simple mën ngaa ñëw fii nga télécharger ko sans autant que mu jural la benn problème amul benn droit d'auteur lépp c'est gratuit bu ci topp nag di boo xamante ni si tamit mu ngi tudd Pixabay moo nekk nii bi tamit da lay permettre nga télécharger image wala li nga xamante ni si mooy vidéo comme d'hab léegi dañuy dem fii nga xam ne dañuy defaat retour ñu copier lii même chose def CTRL A tout sélectionné CTRL C voilà raccourci gars yi dinañ ko bàyyi xel quoi raccourci voilà moo nekk nii léegi dañuy ñëw si barre de recherche bi moo nekk nii Pixabay ñu def CTRL V mu collé daal def tous entrée voilà léegi mu ngi indi nañu fii 265 photos gratuites de YouTube disponible na ci biir logiciel bi léegi bu fekkoon vidéo nañ soxla dañuy ñëw juste dañuy ñëw fii photo gis nga def wàcc vidéo nañ soxla léegi day page bi day recharger waat léegi am na fii lu toll 815 vidéos gratuites sur YouTube bu fekkoon da nga wax loo xamante ci YouTube la méngoo da ngay ñëw fii rek nga xool vidéo wala subtitre wala fin écran de fin moo nekk ni gis nga lépp ngi ni wala kii nga xam ne mooy screen bi abonnement bi moo nekk ni wala écran de fin boo ci soxla rek da nga ñëw télécharger ko gratuitement te amul benn problème voilà gars yi léegi gannaaw bu ñu leen joxee li nga xamante ne si mën nga télécharger say son wala say audio wala say vidéo gratuite wala say photo léegi dañuy dem ak yéen ci yeneen ñaar kii nga xam ne noo des yeneen ñaar logiciel yoo xamante ne si moo des bu ci mel ni FreePNG moo nekk ni boo duggee sa Google sa barre de recherche disponible na ci téléphone wala ci sa machine boo ko ci defee rek baax na nga ñëw si premier site bi moo nekk noonu fii nag gars yi fii da lay permettre nga télécharger logiciel boo xamante ne si c'est PNG maanaam amul benn fond voilà mais boo soxla woon aussi comme dab rek dañuy def CTRL V YouTube logo YouTube nañ soxla boo xam ne amul fond bu set wecc fii nga ñëw rek nga tapé lu nga bëgg voilà gis nga bindal nañu fii 222 PNG transparente de YouTube disponible yëpp ay transparent la boo ko téléchargé day nekk transparent voilà gis nga lu yëpp da lay permettre nga mën a télécharger say image gratuitement te doo ci am benn problème voilà léegi bu mujj bi di FreePic yaakaar naa ñu bari war ngeen koo xam moo nekk nii FreePic mu ngi nii télécharger des vidéos vecteur photo et PSD voilà moo nekk noonu
léegi ginnaaw bi nga xamante ne si soxla nga sa image wala sa PNG da ngay ñëw fii rek nga xool benn façon nga bëgg photo wala icône wala vidéo wala PSD bi nag gars yi ñu see bëgg a taxaw tuuti bii da lay permettre maanaam boo duggee PNG nga xool benn modèle maanaam modèle carte visite wala modèle li nga xamante ne mooy lépp loo xam ne bëgg nga koo defar rek boo enregistré en PSD après yow mën nga ko ubbi si sa logiciel Photoshop wala sa Illustrator daal di modifier image bi ba mu ni nga ko bëggee voilà te boo ko enregistré en mode PSD li nga mën a dugg nga daal di def li nga xamante ne si mooy say modification ci modèle bi nga xamante ne si moom nga jëlee biir Freepik te aussi tamit da ngay télécharger li nga xamante ne si mooy sa image PNG aussi bu la neex wala vecteur wala photo ak tout format boo bëgg rek moom am na ko mën nañoo wax ni sax moo gën a complet bi nga xamante mooy FreePNG moom wàllu PNG rek la kese loo xam transparent rek lay télécharger mais moom da ngay télécharger li nga xamante ne si mooy PNG wala vecteur ak li nga xamante ne si mooy photo wala vidéo voilà mais bu fekkee par vidéo la ñaari logiciel yi nga xam ne moom lañ leen mujjee jox moo ci gën a efficace voilà mbokk yi voilà gars yi xam naa ni kon vidéo war na leen neex j'espère que logiciel yi intéressé na leen lool bu fekkee yow logiciel yi daana ko utiliser te ngay def vidéo YouTube wala ngay def say vidéo documentaire wala façon genre vidéo boo mënta def mën nga di utiliser logiciel yi ma la jox ndax da lay permettre sa liggéey du métti quoi da lay jàppale ci lu bari voilà gars yi xam naa kon fi ñuy dagg vidéo bi rek di leen fàtte tamit gars yi ngeen di abonné ci chaîne bi da leen abonné bu baax di aimer di commentaire di partager kon nag da leen jox dig daja ci beneen vidéo jaa ngeen jëf